PM Ousmane Sonko ñu jàkkaarloo ak PM Ousmane Sonko noonu voilà mu ñëw fii ci Daaru Moxti jàll si. waaw waaw dinaa ko dama ko ñu ci wàññi ko ci ginnaaw la bëggoon nga tuddaale leen rek ay doomi sëñ bi xanaa ma tudd waaw mbooloo bi ñu maase dégloo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar ak kàddu yu njaal yu bàyyi koo ci kilifa gii fi tàbbi di nuru gan te man fee dalal ay gan yu bari ndax fi la dëkk muy monsieur le premier ministre monsieur Ousmane Sonko muy yëkkati nuyoom ak ziaram mbokk ñu màndal ñëpp te dana ko jottalil boppam ci waajuram sëriñam léppam ñu di ko xoole borom Daaru Moxti mu toog jotaayam yàlla na fi yàgg lool Mbàkke tànd ak wér muy sëriñ Xaalidu Mbàkke mi nga xam ni moom la ñu fi dese di ko xoole borom Daaru Moxti ci ak njabootam mu yey doomam di nuyu bu baax mboolem kilifa yi nga xam ni kenn ku ne ci ñoom bi monsieur le premier ministre di ñëw bu la sëriñ bi waxoon teertul ma ko dalalal ma ko yow rek bu la fekkee fii dalay jàppee jëmmi sëriñ bi ñooñu mën nañ cee tudd kii ci wetam muy sëriñ Xaadim Mbàkke docteur muy xalifab sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi nii toog waaye mën nañ cee tudd sëriñ Abdou Aziz Mbàkke moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla mi ngi nii toog waaye mën nañ cee tudd sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke mi xalifab sëriñ Cheikh Xaddi te moom day kenn ku ne xam ne di gëm ak jëmm ji fi tàbbi si tey muy premier ministre monsieur Ousmane Sonko la ko jiitu mën naa am jàpp ma ko waaye fukki at yi jàll muy 2014 jàpp 2015 ak léegi lu xew ci dëkk bi fa tabarakallahu yónniwul kenn dafa ñëwul boppam waaye bu ñëwee nag am na fi buntu muy buntu bu mat sëkk boo xam ni ku jaar ci moom doo xeeb daray fa nga jëm waaye da nga xeeb même fa nga jëm muy sëriñ Abdou Mbacke mi toog sëriñ bi noo ngi lay nuyu te di la ndokkeel yow rek mënoon ngaa jottali njaalu premier ministre ci lu dul ak teewam ba mu dugg see ci dëkk bi mënoon naa yem ci yow ci lu dul muy agsi ci sëriñ bi ndax ab lal dañ koy lal balaa tëdd jot te fekk na nga am ngërëmul sëriñ bi tey sàkku mbégam ak léppam loo xam ne lu mu bëgg la kon sëriñ bi noo ngi lay ziyaara bu baax waaye itam njabootu boppam gii sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Zubéeru mi ngi nee toog sëriñ Mahmadan mii taawub sëriñ bi mi ngi nii toog sëriñ Cheikh moom sëriñ Moustapha Absa mi ngi nii toog bu ma ko ci tënkee njabootu borom daaru day mel ni kurus fa tabarakallahu boo jàppee benn per mel na ni jàpp ngeen ñëpp kii may bëgg a ñëw ci moom nag muy Cheikh Mamadou Bachir mi yor kaddu gi fa tabarakallahu te kaddu gi yàqalu ko borom yàqalu ko ñim ko bokkal moom itam bu premier ministre yamoon ci moom di xaritam nag di wëllëreem ñoom ñaar bu ñu jotaayoo ca démb ak tey xam-xam rek dañuy waxtaane fa tabarakallahu sëriñ bi noo ngi lay ziyaare bu baax te di la nuyu te di la ñaanal sunu borom yéene ji nga am ci ànd koog sunu kilifa gu baax gii suñu borom defal la ci lu kaw sa njort sëriñ bi mboolem njabootu boppam gi mu fi daan baaxoo di fekk na fi ñëpp mën nañu cee tudd coordinateur docteur Cheikhouna Bey mii mën nañu cee tudd honorable député soxna Daba Wañaan mii mën nañu cee tudd soxna Awa Mbàkke mii di xaritam di doomu bàjjenu premier ministre waaye mën nañ cee tudd Chakhir Lo mën nañ cee tudd Mor Diaw mën nañ cee tudd Mame Thierno Mbaye man cee tudd mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci Daaru Moxti ku ci mel ni làmmiñu daaru ak mboolem ñi nga xam ne baaxoon na leen a fekk ci dëkk bi te ñu dëkk fi bokk ci njabootam
tànk yi nag tànk yi ziyaare la li nu bokk muy Cheikh Mahamadul Bachir mi fi nekkoon toogaayub Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Moxti te nga làq ngërëmam mu daan ñëw ay yoon yu bari di ko fekk fii ci Daarul Moxti di saafanteeg moom di ziyaaranteeg moom yàlla def bi mu fii géej ñeent wala juróomi fan matul semaine sëriñ bi wàcc liggéey waaye bi mu wàccee liggéey képp kuy njabootam daf laa wax ni la loo jàpp na nga ko bàyyi te dem Daarul Moxti jàpp aw yoon président jàpp yoon mu yaatalal nit ñëpp nan ko teertu te ànd ak moom mu dem ziyaare ji sëriñ bi man ma bàyyi ba mu féex ndax fi laa dëkk fa tabaarakallaahu ndakaaru ga nga jóge ku yor njaal mu jëm Daarul Moxti wala ziyaar wala ndokkeel wala masaw bu yemoon teew ci Petit Palais mën na faa yem ndax Daarul Moxti mës a xewle dara nga toog seetaan leen luñ fi mës a yëkkati rek kenn mënu la ci ku dut waajuru kii ñu fekk si moo sanc ware Mbàkke Kajoor ba mu jugee Mbàkke Kajoor daa romb jàbb romb las jaari li muy ñàmm waru fas sa booba téeru gott la ku dul moom li la boole ci dëkk bi moo ko boole ci dëkk bi boole ci maamam muy wuy si ak jëf bu sëriñ bi wootee wuy si nga bu laajee joxe nga jumaa jii di suñu siiha nekk ci pencum borom Daaru Moxti keroog bañ koy woote yàlla téyegu la fii mu la teg waaye kenn njëkku la ci jëf nañ dem xoole archive yi donc lay ñaanal suñu borom yàggal la fi te may la wér yow lu xew Daaru Moxti yow lañ ko war a ziyaar yow lañ ko war a jaale kon nag bis bi nga ñëw tey nag la ca gën a yéeme mooy fa tabarakallahu boo jógee fii amoon nga yéene njabootuk Serigne Touba gi nga xam ni ginnaaw bi wàññi ko nañ ku ne nga dem ziyaare ko moo xam kër Serigne Saliou la moo xam kër Serigne Ahmadou Makhtar la moo xam njenne la moo xam Baye Fall ga waaye ñëpp daa am lu leen boole bis ni tey bis bi nga ñëw moom la ñuy fàttaliku waajuru borom Daaru Moxti muy Xaadim Maam Mor Anta Sali fii ci Deqale tey tànnaloo ko sa bopp yàlla la ko tànnal fa tabarakallahu keroog ba nga ñëwee seet Serigne Bassirou Anta Niang mu jox la kaamil maa ko nangu jox la kaamil alxuraan damaa jóg ni la saw doxin dey ku ko xool ci biir kaamil bi gis ko bu sëriñ bi xamoon ni lanee na la gënal lu dul njub ak dëggu ak alxuraanu karim loola la lay jox waaye xam ne lu baax rek la ñor alxuraan rek la ñor moo tax sëriñ bi jox la ko keroog mi ngi ci archive yi kooku nag mooy jëmm ji toog di caatum borom Daarul Moxti mujj ci njabootam te la ci tàmbalee ci sëñ Modaw Balla ba ci moom am làq na seen ngërëm ñoom ñëpp looy wër nag caatum tànk ba moo lay woon jëmm ji boo siggee rek gis ko koy topp tànk ba mujj teg boo siggee jàkkaarloo jëmm ja sëñ Xaalid a ngi nii Mbàkke noo ngi sàkku nga ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi dëgëral ko mottali yéeneem ci réew mi fa tabaarakallaahu kàddoom ci daaru nag kenn doyu ko ci ku dul boppam dañu koy déglu mu jottalil ko boppam bala mu ñoo wax lam ñu waxoon ca lew nañu seet bismillah mbooloo mi monsieur le premier ministre nee na ñu ngi sant yàlla bu baax julli ci ngeen gi bindeef yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñi fi teew ñëpp ci nuyoo bi gën a tedd di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nee na di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa suñu xalifa di sunu baay mi nga xam ne tey moom la fi yàlla teg mu jiite mboolem njabootuk borom Daarul Moxti gépp nee di sama xarit nag bu wér moom suñu kilifa gi toog ñu di kilifa gu yàgg am yitte ci ñun yàgg am cofeel ci ñun te yàgg ñu ko wan ñu koy ñaanal yàlla yokk wér-gu yaramam gën koo dëgëral ci lii nga xam ni mooy sas wi lépp loo xam ne ay mbébétam la wala ay naalam ci liggéey bi yàlla na ko yàlla mottali amin ba mu kawe sunu njortu ñun ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jàllaleel ñu ko mboolem seen njaboot gi fi teew mboolem kilifa yi fi teew yëpp ñëpp nag di ay wëllëreem day faral di wax ni Daarul Moxti mënu fee def xàjj ak seen naam sama jokkale ak Daarul Moxti yàlla mi ngi ko jaale rek ci sëriñ Abdou Mbacke mii toog
di sama kilifa di sama xarit di sama confident waaye bi mu duggee ci dëkk bi kilifa yim fi fekk yépp cër gi ko sëriñ Abdou jox cër gu tool noonu lañ ko jox ñoom ñëpp moo tax ñoom ñëpp la maasale delloo leen seen wàccuwaay di leen siyaare di feddali kóllëre gi nee na tànk yi nag tànku njaal la naam njaal gi yeex naa ñëw ci wàllu teewaayu jëmm waaye ci xol ak ay ñaan njaal gi def nañ ko bu yàgg waaye ko xam digganteem ak Daarul Muxti dina xam ni mënul woon ñàkk ñu ñëw ba fii indi njaal gi ak sunu jëmm ak sunu yéene teg ko ci loxo kilifa yi fi ne teg ko ci loxob xalifa bi mu jàllaleel ñu ko ci njaboot gi yépp jaal gi nag nee na li ma wax moo ci am dañ koy jaalante rek ndax kër gii dafay bokk dëkk bi mu bokk fi di fi njaboot moom sëñ Mouhamadou Bachir mi yàlla moom ñépp xam nañ digganteem ak moom mii nee na kaamil yi du benn yoon rek la ko jox saa su musaana ñëw rek mu jox ko kaamilu alxuraan amoon yéene gu rëy ci moom daan ñu ñaanal ci jamono ya muy metti ubbiloon ñu nag ay buntam ndax du ñëpp a doon ubbi seeni buntu ca jamono jooja waaye saa yu ma ñëwee Daarul Muxti sàkku giseeg moom mu yaatal ma dalal ma nee te dal googu daawul nekk dal gu ñuy làq waaye dal gu yaatu la daan doon teg ko ci sagoom teg ko ci saloom ñépp teew nit ñi di filmer ñii di photo kon kooku nëbbul woon digganteem ak man ragalu ci woon dara itam moo tax bu ñàkk amee ci waxiin ndax jàpp ñu ni ñàkk la bu dee wóor nañu ni wala njort na njort gu dëgër ni fee mu tëdd tey moo ko gënal fuuf fii mu ñu bàyyi kon loolu du ñàkk waaye ci waxin bu dee ñàkk am na it ñun ñëpp a bokk ñàkk moo tax mu ni mënoon nañu ko jaalante jaal nag jërul wax ju gudd li ci am solo mooy ki fi jóge ñu feddali ñaan yi ñaan yàlla sunu borom suuf oyof ci kawam ñaan yàlla sunu borom boole ko ci borom bàmmeel yu yaatu yi ñaan yàlla ci jamono jii ñuy wax fii mu tëdd ma ngi fa jàkkaarloo këram ca àjjanatu fi daw si ñaan yàlla suuf oyof ci kawam waaye ñaanit ñun ñii mu fi bàyyi ñuy njaboot gi yàlla gën a dëppale diggante yi may ñu xolu muñ ñu yeex koo fayante sarax bi yàgg suñu diggante lool li nga xam ne moom da ko doon wéyale nag muy liggéey bi liggéeyu diine liggéey ci tarixa bi mu bàyyi ko tey ci ay loxo te ki jiitu ci loxo yooyu mooy sëriñ Xaalid Mbakke mi toog ñuy ñaan yàlla gën a woyofal yan bi ci moom gën a jubóole njaboot gi yépp lépp li nga xam ni yéene la ci dëkk bi ak ci diine ji yàlla nag ko yàlla yombalal amin doore ko ci liggéeyu jumaa ji yàlla na ko yàlla mottali ni mu gën a gaawe ak bépp xeetu liggéey bu ñu liggéey ci dëkk bi di feddali kóllëre gi nag te lépp loo xam ne mën nañ ko ci sunu mëninu bopp waaye lépp loo xam ne mën nañu ko ci cër gu ndaw gi nga xam ne yàlla sédd nañu ko ñuy seedeel sëriñ bi ni bu soobee yàlla
dinañ ci taxaw sunu kemt lay kàttan incha allahu nee na kon kàddu gi du weesu loolu